mi ngi jot parce que soo bëggee dëgg-dëgg ñaar ñoo man kenn ñett duñu bëre. mais Momar li nga doon wax da nga koy confirmer. jàpp doom non jamais de la. loolu bu ko waxee comme ni ma la wax ñaar duñu bëre te ñett man kenn loolu su jàpp amul du arrangement am. Momar loolu dana doy war de. lu mënti xew si ñun su ñu lay dépendre su ñun waa équipe la. ñoom luñ bëgg rek mu fekk si léegi. luñ bëgg. waaw. yaakaar nga ni Momar li mu wax dina ko def. Momar day nax supporter am rek. waxal xarañ. lii nag la professeur Sakhir Thiam daan wax naan naaru góor bu jant bi langee rek lay daw fi mu toll ni jant bi lang na. kii adjudant. kii mooy ki nga xamante ni. mooy adjudant raw grand prix chef de l'état jógee écurie Maktoum. Sidi Ndaw yëpp ko. Soda yëpp ko. ki nga xamante ni mooy Ousmane Djili yëpp ko mu àndanteeg yëgul buur kan moo topp ci ginnaawam. Birima Mambet na général Messi Sala jàmbaar ji ki yàqu njàmbur kan moo nekk ci ginnaaw laaw ñuul na nag ba àgg ci kooku laaw nag ñuul na nag tey takk nag la numéro 3 nen na saw ko war waaw nen na saw bu waree fas moomoo ndaw boo bu leen rëccee rek bu leen sàccee rek buñ ko bàyyee mu jàpp rek mu raw loolu la nen na saw man koso li ndax maa jàmm la nen na saw loolu la tey nag gàjjage dama koo gis mu ñëw réew ni war lam tooro war lam tooro ni dama fas yéene boot samay rek te lam tooro indi na état nag mu takk la numéro 2 nag changé na entraîneur yàgg jëflante ak yow Laurado mi def ma ngay ñokkat nag moom lii mooy jikkoom moom lii mooy jikkoom bu du woon ak moom fas yi duñ yàgg fenn bu du woon ak moom fas yi duñ yàgg fenn dëgg la Laurado moom nag njug-njugee ko indi jàmbaar yooyu moom daal seex yàlla yooyu nga xamante ni liggéey jaral na leen lu ne ñëw ci course nag yokk ko indi ki nga xamante ni mooy jigéen ju mën góor gi di mu barak mu àndanteeg Laurado mais kan mooy génn kan la yamar waat le numéro ngoone jëy la war colonel Babacar Mbagnick Fall sa jëy fat dama las ko be ngoone jëy amee di ngoonu sabel dëtt ful